téere bu tedd bi mbaa yaa ngi ciy yëg li ma ciy yëg ma ne téere bu tedd bi mbaa yaa ngi ciy mos li ma ciy mos waaye téere bu tedd bi mbaa yaa ngi koy yër inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun waaye wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun kii mooy alqur'anul karim moom la yàlla wax ne law anzalna hada alqur'ana ala jabalin la ra'aytuhu xaashi'an mutasaddi'an min xashyati llahi wa tilka al-amthaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun ay waay yàlla nee na mboolem luy réservoir su ma jëloon benn xaraf ci alqur'an dugal ko ci nee na dëgg-dëgg loolu dana exploser comme bomb ndax dara attanul darajey alqur'an jëmm yi mbaa dënn yi mbaa xol yi mbaa doj yi mbaa montagne yi mbaa asamaan mbaa suuf lu mu mën a doon rek attanu alqur'anul karim yàlla ne su ma jëloon benn xaraf ci alqur'an dugal ko ca rek dana exploser comme bomb moom nag afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi l maal mboolem loo réservé pour yowmal qiyaam pour al axira pour sa biir bàmmeel di barzaq dara gënu ci alqur'an nanu koy jàng yow mi jullit ñu ñëw sa kër visiter néegoo néeg fépp ñu visiter ko gisuñu fa kaamilu alqur'anul karim loolu danger la demal nga wuti kaamilu alqur'anul karim donte mënoo koo jàng yow mi jullit laa wax nga teg ko ci sa kër ndax lii weqaaya la kaaraange la waaye itam daraja la ci kër moom alqur'anul karim dong mooy téere bi nga xam ne boo àndeek njàpp nga téye ko di ko bégee te jàngoo ko sax ñu lay bindal tiyaaba sa yiw di yokku alquranul karim képp mooy téere bi nga xam ne boo àndeek njàpp nga tijj ko di ko xool te jàngoo ko sax ñu lay bindal tiyaaba sa yiw di yokku alquranul karim rek mooy téere bi nga xam ne boo àndeek njàpp nga téye ko di ko jàng moom alquran nga di ko bégee ñu lay bindal tiyaaba sa yiw di yokku boo ko defee ci sa clé mbaa sa téléphone mbaa nga teg ko ci sa rajo di ko déglu ñu lay bindal tiyaaba sa yiw di yokku alquran rek ngay déglu ñu lay bindal yiw kon nanu gën a fonkaat alquran nanu gën a jàppaat alquran nanu gën a yaakaaraat alquran nanu gën a téewaat alquran te xam ne alquran moo nuy jàlle fii waaye moo nuy jàlle fële ca kanamu yàlla subhaanahu wa taala dangaa amee aajo demal nga jàpp ba sell tijji alquran jàng ñaan yàlla faj aajo bi ndax mbooleem asraar yi mbooleem secret yi ñu ngi ci biir alquran yaa koy xam mbaa nga réere ko alquran mooy afdalu dikri mooy zikkar bi gën ci zikkar yi mbooleem koo fi dégg ñu koy naw muy ko baax wali yu nit yàlla bu mu mën a doon la mu am mu ngi ko jële ci alquran yàlla ne na bu ngeen bëggee àdduna bi jàkk na ngeen àttewoo alquran kon alquran mooy téere bi gën ci téere yi mboolem téere bu mën a doon bi ngay ñëw dañ la móol ci benn waxtu ci benn bés ci benn heure ci benn seconde waaye alquran rek mooy téere bi nga xam ne événement par événement mboolem lu ñëw rek yàlla yónni jibril mu ñëw indil sayyiduna muhammad ay aaya ne ko lii de yàlla nee na nga doxalee ci nii wala nga waxee ci nii wala nga àttewoo ci nii wala nga jëfee ci nii ci diiru 23 ans alquranul karim réglé adduna wan ñu leer jaar ci jëmm ju tedd jooju di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nu ngi fàttali suñu bopp di la fàttaliwaat ne alquran bu nu xëyee benn bés jànguñu ko bés boobu la adduna di tukki ndax nag mooy ki garanti àdduna moom alquran waaye ci daraji sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nanu yàlla boole ci ñooñu alquran yàlla nanu yàlla boole ci ñiy bëgg alquran yàlla nanu yàlla boole ci ñiy jàng alquran yàlla nanu yàlla boole ci ñi nga xamante ni buñ duggee ci biir bàmmeel alquran day taxaw ni kii de sama soppe la daan na ma jàng wala daan na ma bëggee wala bëggoon na ña ma bëgg waaye bu nu dekkee taxaw ca kanamu yàlla alquran bokk ci avocat yu ni plaideel ne kii de yàlla daan nanu jàng bàyyi woon nanu xel bëggoon na ñi nga xamante ni ñoo ma wot woon te daan ma jàngale yal na nu yàlla boole ci ñoonu alquran sëñ Omar Faye mu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na nu yàlla niital yoon te musal nu ci noon ba beneen yoon nu wax leneen lu am njëriñ inchaa allahu